mbokki téléspectateur yi ñu baaxoo di suivre seen site internet Bass Thiam Louga mbokk yi ni ñu ko waxee woon rek noonu lañ koy continuer di ko defee ba léegi tàkkusaanu tabaski doxantu ndànk d'après bi ñu jógee fi nga xamante ni fi lañ jóge woon sànq muy si place civique bi ak le leader Cheikh Tidiane Gueye tey ñoo ngi fii si kër kii nga xam ne kenn dutu ko présenté ñu gën koo xam si Dame Lo waaye ñu gën koo xam si Dame du Yomb. Dame du Yomb nag mbokk yi buñ ko waxee xam ngeen ni kooku ndaanaan la kullu fatrin def na fi ay jaar-jaar si ay jamono waaye tey tarkal la moom la ñu am tey gan bis bi xam ngeen ni déggoon ngeen ni si jamono bu yàggul dara amoon na benn standby boo xamante ni si baaxoon na ngeen gënoon koo xam si yu baree bare si ay innovation si à Louga lu ci meloon ni làmb ji lu ci meloon ni vélo yooyu ngeen di seen lu ci meloon ni 4 avril bu ma sànni am mu daan def prestation di dawal ay vélo di ci def ay kiraama yu doy waar mbokk yi kooku la am tey gan bis bi ñu gën ko xam si Dame du Yomb Dame maa ngi lay nuyu. waa Alay maa ngi lay fay. di la wax ne tey télévision Lougative télévision Bass Thiam Louga. si tey ñëw na seet si la fii si nga xamante ni si fii sa diwaan sa kër. ñëw seet si la ñu ñëw nga gis ne defal ñu fi décor bu am solo. lii dafay wane ni rek tarkal la lii moom. mooy démb waaw lii mooy démb. lii mooy démb image bi nga gis Alay mooy image u démb. démb waaw xam nga àdduna moom dafa demee noo xam ne si ne kenn ku ne ak lii sa démb. ak lii sa démb. waaw waaye nag ku fàtte sa démb sa tay pour mu réer la day yomb. ku fàtte sa démb. waaw waaye man ko xool tey ba xool xam ne lii mooy sama démb. mooy sa démb. moo tax tey ma ñëw ak yow fii defal la plateau bi décoré la ko ak ay vélo. ok dana ñëw si loolu mais Dame dama lay bàyyi nga nuyu téléspectateurs yi nga xam ñoo ngi lay suivre présentement si site Bass Thiam Louga. salaamaaleykum mbokki Louga asalaamaaleykum mbokki Sénégal maa ngi nuyu ñëpp kenn ku ci nekk ci turam ak li nga xam ne si ne mooy santam bu ñu jógee ci loolu nag ale may baalu ñëpp ak di baalu ñëpp ak ci julli gi nga xam ne si ne ci la ñu nekk ma gëj ko fee defee lool nag depuis 2017 xaw ma 2016 laa fi gëj a jullee waaye nag sant yàlla bu baax a baax ba mu ñu fi indiwaatee ñi fekkeewaat ko def ànd ndoo ko ak yéen di baalu nag ñëpp nag ak parce que man moom ab defkat laa waaw defkat nag moom buñ ko waxee mën nga dëkk sax def lu baax mais am na ñoo xam si ne lu baax loolu mën leen a yàqal moo war a chaque instant ñi dëkkoo di baalu àq waaye fan sa bopp tax na nga ne man ab defkat laa maa ngi tàllal loxo di baalu ñëpp àq te di leen baal àq waaw ndeysaan tarkal mais mu mel ni dégg naa nga ni 2016 waaw 2016 nga gëjoon a tabaski Sénégal ba 2023 nga tabaski Sénégal dëgg la ay jamono jàpp naa ni tabaski yi nga xëy si ñoon ko fi daan tabaski tabaski tay géeg tabaski bitim réew ana Dame naka nga ko dundee waaw maanaam tabaski bitim réew moom daanaka turu tabaski la rek ndax li nga doon def avant tabaski loolu ngay defaat jour tabaski daanaka mën naa ni la amul différence par rapport ak fii nga xam se day am ambiance nga dugg ci marché bi dugg fii génn fii loolu rek daanaka mën naa ni la loolu rek doy na sëkk tabaski ndeysaan kon bitim réew seen tabaski moom mooy loolu xam nga bitim réew nag dafa yaatu ndax fi mu toll ni boo nee bitim réew rek am na ñoo xam si ne fa nekk ak fa ma nekk mën na am différence bu boobaa mën naa wax ñi weddi ko waaye man fa ma nekk boobu maanaam tabaski ak ñàkk a doon tabaski benn la ñoo ci yem waaw ok voilà tey takkusaanu tabaski ñëw set si la gis naa léegi nga def benn présentation si démb ak tey si par rapport ak vélo yi nga xamante ne si tarkala mi ngi noonu yaa ngi lool Dame vélo yi bees la ndax démb gi nga wax ak tey ndax vélo yi jaay la wala vélo yoo xamante si Dame dafa am amour bi rek si teg ko léeg-léeg mu war bi bu subaa mu dawal bële waaw gis nga vélo yi yëpp ngay gis maanaam dafa bari ay façon bii ni cycliste la carbone la plastique la vélo bi plastique la xam naa ne yombut a gis nag plastique la vélo bii nii bi caoutchouc la caoutchouc la waaw dara du weñ caoutchouc la amul dara weñ non caoutchouc la même bële tamit bii ci nekk nii weñ non caoutchouc lépp caoutchouc la même bële tamit tam caoutchouc la xëy na loolu pour nit ñi nag di xam ko day xaw a jafe mais ñi nga xam ne si ne ñoom ñooy dawalkatu vélo yi ñoom xam na lan mooy carbone même bii caoutchouc la bii aluminium la lii mooy VT boo déggee booy naan VT lii VT la 29 lële VT la 27 waaw même amaan na yeneen façon yoo xam ne si ne ñu ngi ci biir même lii ngay gis nii gis nga yëpp ay trottinette la ak xeet yu mel noonu kii vélo benn pneu la kii mooy bu électrique am mais même moom it benn pneu lay doon kii overver la mooy loolu moom da nga ciy tax mooy xale yi di fooy rek mais xam nga bu fekkee ne yàlla daf la baaxee démb maanaam dara ñaawul sax bu tey jotee war nga mën a fàttaliwaat lu démb la moo waral lii tey. ok kon mu mel ni vélo yi yaa ngi koy def comme ni nga ko daan defee fii si Sénégal. di def ay kéemtaan noonu si 4 avril. ndax fële à l'extérieur
da nga ko faral di def. si bu xew-xew amee foofu. non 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 instant boobu nag moom fële moom daanaka mën naa ne la liggéey doo nga fa am. liggéey kese mu am temps bi mayuloo ko sax. temps bi mayuloo ko tamit di ñaan yàlla nañu fi 4 avril fekkaat ak jàmm. ñu organiser waat mobiliser waat xale yi àndaat ak ñoom wan leen ne leen Dame mu dem moom moo ñëwaat tey. ndax déet Dame mu dem ba moom moo ñëwaat tey ndax dana ko defee na mu ko defee woon dem. wala lu ko raw ale tey laa dàq dawal vélo. Dame na nga ko doon defee Dame jëm nga mag de. tey laa dàq dawal vélo. jëm nga mag de. xam nga man du ma dige ndax ku ne xam nañu dige bor la waaye tey laa dàq dawal vélo ale te bu mel naa tey laa dàq dawal vélo rek bu ñu dawalee ba bis dana ñëw ma wan na ne tey laa dàq dawal vélo. Dame waaw Dame du yomb maa ngi nii. 2016 nga gëjoon Sénégal. laa gëjoon Sénégal. ba 2023. waaw. 7 ans ou 8 ans. waaw 6 ans. 6 ans. Dame jëm nga mag. tey nga dàq dawal vélo. tey laa dàq dawal vélo. maa la wax loolu man kay du ma dige. du ma dige waaye lépp lu ma la wax rek jàppal ni nar naa ko. am na booy soxor yu fi nekk temps yi de. waaw man dañuy dawal vélo di ko def noo xam ne tarka la. dëgg la mais loolu sama mbégte la ndax ñoo ñëpp samay tànk lañ jaaroon. est-ce que ni ko booy defee man ñëpp neen màggat naa mais nag dawal rek li ci kanam rawali bët. li ci kanam rawali bët. voilà mbokk yi kooku laa fi am tey muy Dame du yomb. seen site internet Bass Thiam bu Louga. xam ngeen ni def takkusaanu tabaski. seet si Dame du yomb. voilà mi ngi noonu Dame damay avancé tuuti rek ak si yeneen tomb yoo xamante si. naam sax xam naa ne sax. yéen a ngi koy dund foofu. dëgg la jafe-jafe yi nga xamante si réew mi la. yëngu-yëngu yeeg kacaw yooyu. Dame yéen mbaa du ngeen ko yëgu leen ko carrément. si yëngu-yëngu yi moom ale bëgguma sax di ci sawar wax parce que boo ci waxee daanaka waxaat la ndax ñëpp wax nañ ci. ki nga xam si ne moo yor jàmm ji te xam ni moo yor jàmm ji. na may nit ñi jàmm ñu continuer si jàmm. ki yor jàmm ji. jàmm yàllaa ko yor. waaw yàllaa ko yor kay waaye fekkoo terrain buy dem nga dem taxaw ca kanamam. bu boobaa da nga ko ñàkk. waaw dama la bëgg a wax ni maanaam lépp loo gis rek am na sabab. am na loo xam si ne dogalu yàlla sunu borom la. loolu yàllaa ko def mënoo ci dara waaye da ciy am loo xam si ne sa yëfi bopp la yàlla dalaa bàyyi ak sa bopp pour nga def ko. xaftaan bii fekku la nga taxaw rek nga sol ko ne dogalu yàlla. waaw waaw foofu bëgguma ci sori waaye li ma la mën a xamal daal waaw man du ma politicien ndax politique moom intéressé moom mais ki yor jàmm ji te xam ni moo yor jàmm ji na may nit ñi jàmm nit ñi nekk ci jàmm. waaw voilà Dame dundinu fi nga xam ne si moom mooy réew mi bi nga ñibbisee. gis nga situation yi ndax gis nga ni Sénégal dox naam doxul. à l'extérieur bi nga fa nekkee. gis nga te yow ku la xam-xam la si ay innovation. naam xëy na sax bitim réew seen réew yooyu yamuñu doole si sunu réew. ndax gis nga ni tey Sénégal fi nga ko bàyyi woon en 2016 wala 2017 boobu. ndax fa nga ko fekkaat wala déet wala tey buñ la doon laaj Dame lu ñu yokk si réew mi lan ngay wax ne nañ ko yokk. waaw dëgg la réew mi nag wax dëgg fa yàlla gis naa ci benn affaire bu am importance maanaam avancé na ci ay kër. macha allah di ñaanit képp ku sumb bâtiment yàlla nga eggal. ak sago di ñaan tamit képp koo xam ne si ne bëgg nga am bâtiment yàlla na la ko yàlla may. yàlla na ko yàlla may. waaw ok waaw yëfi xale la xale yi foofu. voilà noonu lay demee voilà nga ni voilà voilà très bien noonu lay demee yëfi xale la. voilà dañuy foofu. waaw man moom noonu la demee maanaam fu ma nekk xale yi dañuy ñëw noonu lay demee. danañ ñëw si loolu. Dame nga ni fii si suñu réew mi buñ la laajoon sa xalaat si lu ñu war a yokk wala lu ñu war a wàññi la wax. waaw lu ñu war a yokk ak li ñu war a wàññi mooy man damaa gis benn affaire quoi da am ay mbir yu yomb mais chaque instant dañ koy jafeel. ay mbir yu yomb trop mais dañ koy jafeel tellement ba bul comprendre. da ngay gis liggéey boo xam si mën nañ ko def facilement mais dañ koy defee defin wu jafe. te liggéey ba du demee na mu war a demee. xëy na sax am na ci ay points yoo xam si ne boo ko cité woon dana mel ne da ngay saboté wala day am leneen lu muy nur. mais liggéey bi maanaam nañ koy jox ñi ko moom. liggéey bi nañ koy jox ñi ko moom maanaam tey bu ma yàlla dimbali woon gën a dimbali sax laay wax ba ma dellusiwaat fii am na ci ay yenn mbir yoo xam si ne mën naa ko jëlal sama bopp liggéey ko gratuitement. exemple quoi. comprendre nga comme lu mel ne lampe yeeg yeneen ak yeneen Louga yomb naa defar. ndax benn jour dama toog ci benn jataay ñuy wax ci Sénégal yàq beeg ñoom si affaire yu mel noonu. am benn nit bu ni ma Louga de jërul ñuy yàq ma ne ko lu tax mu ni ma Louga la fa nekk waa Louga ko fa def. Moodu yeeg ña fa nekk. loolu est-ce que du gàcce politique mën na ko nekk
mën na ko nekk parce que loolu daam dégg nga ko Sénégal nga ko dégg wala extérieur. Italie laa ko dégg. ok loolu kàllaama la goo xamante si ñu koy wax dafa bëri. waaw Louga ñun bokkuñu si yi mel noonu. parce que li fi nekk ñoo ko moom. ñoo ko moom. ok boo waxee ñu gën a la ciblé la ay tur. ni la Baye Djili moo fi def lii. waaw très bien. Mudu yi ñoo fi def lii. dëgg la ñoom lambay ñaaw. dëgg la loolu du gàcceeg politiciens yi. waaw mën na nekk gàcce benn instant mën na bañ a nekk tamit gàcce parce que des fois kenn ku nekk li nga am ngay duggee marché. daf ci xaw a joué lu bëree bari waaye man daal li ma gën a ciblé moom mooy façon liggéey bi maanaam liñ ciy def bari na te liggéey bi du demee noonu waaw loolu moom remarqué naa ko waxuma ko nag ngir saboté waxuma ko maanaam liggéey bi maanaam bari na liñ ciy financé bari na wala boog li ñuy wax ne moom lañ ciy financé bari na te liggéey bi du demee noonu tey dama lay jox benn exemple boo xoolee maanaam fi nga xam ne si ne politiciens yi ñoo ko fa def ak li nga xam si ne yow yaa liggéey sa xaalis wala taalibe yi ñoo liggéey seen xaalis def ko ci xoolal ñaari benn bu ci nekk at yi muy dund yow li nga liggéey sa bopp du bokk ak li nga xam ñoo ko liggéey du bokk dama xamul nag lan moo am ci suuf waaw man daal pour man mënoon liggéey yi mënoon na gën a kii quoi waaw mënoon na gën a wér maanaam daal da nga xeeb nga ni façon bi ñu koy liggéey daal des na dëgg la ok loolu daal des na si yow waaw sama gis-gis quoi waxuma ko nag pour saboter wala pour dara waaw mais xam nga rek kenn ku nekk da ngay wax sa xalaat waaw loolu dañ la koy nangul voilà daam fi ma bëgg ñu dugg fa moom mooy sa diggante ak la jeunesse de l'espoir xale yi gis ñu ngi ni bëgg a yàq suñu émission dëgg la foo nekk ñu fekk la ko dëgg leen koo yëgaloon wala non àll day saboté quoi gis nga xale yi ñëw song la gis nga dugg suñu plateau seen émission bi nii waaw loolu jaxase loolu changé naa fi kanam léegi sax pour bëgg xam nga pour bëgg a ñaaw ba bu ko defee buñ ma gisee man ma ragal waaye teewul ñu bëgg maa affronter dëgg la waaw xam nga àdduna moom bu la ci kenn ndax dañ naan la xale du tricher boo leen jàmmale rek am leen waaye boo leen ñàkkee jàmm rek ñëwal la ginnaaw tey am na nooy comporté ak ñoom bu na robee dañ naan ko bon kama nga nële waaw dañuy am nag ay mbir yu doy waar nag yu ma ci gis pareen saay mais xëy na ci plateau la nekk am na yoo xam doo ko mën a détaillé mais xale yu ndaw yi des fois da nga ci gis lu doy waar ci seen biir ñi lay wax nga koy gis wallaahi ñi lay wax nga koy gis ci xale yu ndaw yi waaw démb bu barki démb benn xale ñaanal na ma ba ni ma yàlla nga am 500 yàlla nga am 500 500 francs waaw ma ne ko amin mais 500 boobu 500 lan la xaw ma ko est-ce que du 500 grammes or 24 carats comprendre gis nga des fois day am mbir yoo xam si ne maanaam du jar xeeb man du ma ko xeeb man ndax ba mu ko ñaanee da ngaa gis 500 non benn fànn la non pas sax ci benn fànn mais des fois nga ñuy wax la loo xam si ne da nga koy teg bët ok des fois nga nekk situation bu dëgër xale ñaanal loo xam si ne après da nga koy teg bët xam nga rek am na comme ci plateau la nekk am na yoo xam doo ko mën a détaillé ndax ni ngay gisee noonu kenn am na ñoo xam duñ gisee loolu bi may génn sànq ni am na ko ne ma ana daam ma ne ko daam nekku fi gëmu ko daa duggal boppam te boobu dama koy tooñ donc daa affronté boppam dugg waaw xam naa ne booba yow lay wër waaw dëgg la gëmul de daam nekk moom la ñëw xoolal boppam waaw xam nga waaw doy na waar kay mais xam nga rek du ma sax mën a détaillé ci yenn yi xam nga rek comme li ma la wax sànq da ci am yoo xam si ne da nga ciy def code da nga ciy def code bàyyi ko noonu ci biir parce que boo xamee lépp wax lépp après gi bul comprendre ok daam Sénégal bi nga ñibbisee am na loo xam ne naqari na la si dëkk bi wala dafa am loo xam ne dafa la neex si dëkk bi sa diggante ak doxalinu dëkk bi daam dama ñëw gis ngay def ay affaire lu ci mel ne lampe bi nga xamante ni dafa am si ay minutes yu muy tàkk si ay minutes yu muy fay ma gis ne biñ ci waxtaanee nee nga ma mën naa cee def lu bari si biir dëkk bi waaw ci indi lu bari si biir dëkk bi si kaw ñi nga xam ñoom ñoo ŋànk dëkk bi am ak man benn waxtaan bi wala ñu am benn diisoo bi bu ko defee ñu xool naka la ñuy def fu lamp yëggu loolu ñu jëm ko fa yeggale waaw dëgg la waxtaane nan loolu man ak yow wax nañ ci loolu gis nga ale man du dara quoi waaye mënuma topp ci ginnaaw nit tey yow mi sama waay nga yàllaa ñu boole waaye am na foo xam ne boo fa tollee du ma topp sa ginnaaw di daw ndax fii loolu lañ fi mujjee proposé man ak Bass Thiam bu Louga ànd nan émission ma ni ko am na ci loo xam ne si ne yomb na trop ci Europe te jafe ñu lool te yéen a ko mën a yombal ñu am ko lu mel ne ay ambulance ay ambulance yu bare daf fay am te prix yu yomba yomb am na sax foo xam ne boo fa jaaree dañ la koy may waaw am na sama benn xarit boo xam si ne maamam dafa feebar dañoo mujjee woote Dakar ñu yebal benn ambulance mu ñëw jël ko yóbbu ko Dakar te am na ay mbir yoo xam si ne man li ma la waxoon sànq ci affaire liggéey bi rek moo del si waat
dañ bàyyi lu jafe lu def lu yomb li ñu bàyyi lu jafe li def lu yomb li parce que man li may xëntewoo benn mbir la maanaam même bu ëllëgee boo demee ba nekkoo fi li ñuy wax ci yow ku mel ne El Hadj Djily Mbaye tey boo ko déggee tey lan la ñuy wax ci moom wax ju rafet wax ju kii pourtant même foofu noonu mu taxawee am na ñeneen ñu fi ñu toll ñu xam ne moom ak ñoom ñoo départ doon taxawee fi ñu taxawee mais fi mu toll déggatoo leen parce que li koy waral mooy fan tolloon ban fa tollee dañoo deful woon pour askan bi dañoo defoon pour seen bopp boo defee pour sa bopp boo ëllëgee boo fi jógee kan moo la fi toog di la ko waxal kenn du la ko waxtaanee imagine nga toog ba mu yàgg ñu ne Alé Thiam kat moom moo indi bërëb sangam courant ba loolu dañ koy bind loolu kenn du ko fàtte Alé Thiam kat moom moo fi def lii Alé Thiam kat moo fi def la Alé man chaque instant man foofu laay xoolee ndax man alal àdduna jaraluma lu bari ndax dama koy wax gars yi chaque instant man leen dunduk Sénégal maam dunduk àdduna maanaam même bu doon 150 ans ngay dund donte xam nga ni mënoo ko sax dara lu ñaaw jaru ko fi te man dama bëgg chaque instant mooy comporté woo ak nit ñi noo xam ne si ne boo demee ba jógee fi daan xam ni kat ah diw mi kat nangam ak nangam ak nangam te loolu ma lay wax ni dama cee gis yu baree bari waaw ay mag ñoo xam si ne dañoo wane ginnaaw ay xale yu ndaw yoo xam si ne daanaka xàmmeewuñ naan man de diw laa bëgg a ñaanal waaw yooyu yëpp dafa jar a sóoraale ndax àdduna bi daanaka dara du fi dara pour man sa diggante ak ko ci benn Moustapha Diop tey boo waxtaanoon ak yow si loolu nga xamante ni xam nga ni moom daanaka bi nga fi jógee fi nga ko bàyyi donc bi nga ñëwee tarkalla fi nga ko fekk moo nekk si deuxième mandat tey boo waxtaanoon ak yow si côté lampadaire yooyu ndax da nga mën a jëflante ak moom si loolu nga xam si gis nga ko bitim réew ba léegi sax mën na ne bu ñu neexee def ci exemplaire benn ngi nii taxaw tiim ñu si waaw benn ngi muy lampe boo xam si tarkalla man gisaguma ko sax am na ay quelques yoo xam ne si ne jot nañoo jël suñu xaalisu bopp mi ngi noonu donc bu jël suñu xaalis bopp loo xam ne nga ba mën a indi lu bare bari si dëkk ngeen lu metti waaw ngeen baal ma côté ambulance yooyu nga xam ne wax nga ko aussi ndax tey bu ngeen amoon en relation da nga mën a indi ay oto yoo xam ne si pour ay ambulance la pour fi nga xëy si yëgu ko fa si gox goxaan yi dëgg la ngeen bu boobaa dana mën a nekk si ngeen baal ma bu baax a baax ngeen jéggal ma nag bu baax a baax parce que def wax ko gëw ma ko moo tax may wax ngeen jéggal ma bu baax a baax façon lamp waa def dara def lu baax quoi toog waat naan man def naa lii ngeen baal ma bu baax a baax ngeen baal ma dama ciy jéggalu bu baax a baax waaye am na yoo xam ne si ne ñun ñoo jël suñu moyens bopp xool gis ni lii mën na nekk ñu jënd ko xëy na balaa yàgg incha allah rabbi dañ ko gis ñu def ci liñ ci ñu jël présenté liñ ci mën a présenté tey ñaan yàlla defal ñu xéewal pour bu ëllëgee ñi man leneen ak leneen man nag comme li nga wax sànq man déw ma ci kenn du ma woo kenn du ma dem ci kenn ce qui est l'essentiel mooy damay wax li may wax après kenn koo xam ne gis nga lii nii intéressé na la wala man nga cee jàpp buñ kiyee mën nañ cee def Moustapha Diop moom ko tudd dama koy ñaanal comprendre nga mu eggale ak sagoom xam nga man ak moom sax xamante mën naan la ñaari yoon lañ mos a daje jataay mooy bi yaayam wàññi ko ak benn lamb bu amoon ñaari yoon yooyu mais dama koy ñaanal mu eggale ndax ndamam sama ndam la man dama nekk koo xam ne si ne képp ku nekk ci yoon rek damay bëgg nga eggale waaw man loolu laa gëm kon Moustapha Diop yàlla xam na ne ñaari yoon lan mos a gisante laa ko mos a gis te am na distance la li ma bëgg xam foofu mooy buntu këram mi ngi nii waaw sa buntu kër mi ngi nii waaw nga juddoo fii moom nag bien que man a mag la moo la mag waaw alors que nga juddoo fii mu juddoo fii kon jàpp naa ne lu bari si Moustapha Diop fekk wala fii kon donc bi ngay ràññee di xàmmee booba mi ngi bitim réew di jàng mbaa boog mi ngi si yeneen dëgg la di jàng kon loolu tax xamante bi yombul noonu ok kon loolu moo indi loolu ok dégg naa la aussi sa biiri kàddu mu mel ne da nga ne def wax ko gëwuma ko ok mu mel ni si biir kàddu yi boo dégloo dafay mel ni daam dafa am ñu muy àndal di liggéey wala déet non yow rek yaay def loolu man ànduma kenn dama dégg bi ngay wax nga mel ni da nga ko def da nga ko wax kàllaam ak mbooloo la ñoo koy def mbooloo ñooy defandoo non nañu ñaanal gis nga aale ma wax la benn mbir ma bëgg a xam ba xam dafa am ñooy ànd si liggéey aale ma wax la benn mbir bu ma commencé ba nëga ni musuma ànd ak kenn waaye tey bu ma bëggoon 100 personnes yu mel ni man yàlla def na ni am naa ko am naa ay nit ñoo xam ne si ne su ma jëlee sama téléphone ne la diw ba nga ni ma man la nangam kat lañ bëgg a def Louga sa participation laa ci soxla li nga xale du tey ñu nangol la ko ok Dame yoo def yooyu yaa koy def
non nañ bàyyi wàllu def boobu nañ ko bàyyi parce que après ay détails lay jur ak ay yeneen mbir yoo xam si ne mooy loolu comprendre nga waaye ce qui est l'essentiel daal mooy pare nan ñun waaw ñun xam nga booy wax paren saa yi doo ne pare naa man boo nee pare naa man maanaam wax ji da nga ko moom la sa bopp waaye da nga naan pare naa ñun pour après kenn ku ci bëgg a bokk da ngay xam ne ci nga bokk waaw waxi mag la ale man ak yow danoo bokk keppaar waaw kon baax na voilà mi ngi noonu daam lañ fi am tey seen site internet Bass Thiam bu Louga gis nga mi ngi noonu takkusaanu tabaski ñëw seet si ko waxtaan nag moom si li nga xamante ni si moom mooy tabaski validé waaw validé na moom tabaski validé waaw validé na ci biir loolu rek comme dab rek may ñaanal ñëpp jàmm ale man loolu dama ko gëm muy jàmm yal na yàlla defal ñëpp jàmm yal na yàlla suturaal ñëpp yal na yàlla taxawu ñëpp waaw képp ku am soxla bu la të yal na la ko yàlla fajal waaw amiin borom xol bu rafet nga boo ñaanee yàlla nangu te boo ne bu ne amiin mu dal yal na yàlla taxawu ñëpp daam ràññee woon na la si ay làmb waaw boo nee daam tey bu amoon jot ga dana ko tëggaat waaw loolu nag mooy problème bi bu temps bi amoon même bu ma ko dul tëgg sax danañ ko organiser bàyyi ko fi dem waaye temps bi moo xaw a xat ndax gis nga àdduna dafa demee noo xam si ne ale wax dafa yomb waaye lu jafe la xam nga li tax mu jafe mooy wax li tax mu jafe mooy wax bi nga wax ba pare def ko moo waral ñaan wax waaye li ngay wax noonu rek bàyyi mu jàll loolu waxantu la tey boo ma dalalee fi mën la pare naa pour tegal mbëri oto pare naa pour tegal mbëri nangam ak nangam léegi nit ñi wax ko après gi gisuñu loolu après gi boo waxatee dañ naan waxoon na fi lu ni mel damay bëgg chaque instant li may wax rek nar ko donte dama daan dégg benn kilifa naan xaw ma sëñ Cheikh nee na wax def ko yàlla rek ko man waaye lépp looy diggee na nga ko man ale tey bu ma la diggee avion war nga xam ne mënuma ko ale bu ma la diggee junni nag xam nga ni mën naa ko waaw te it lépp lu ma wax rek dama koy bëgg a nar par exemple sax nga dox ba ci mbedd diw daal ni waa daam ana nangam di nga ma diggoon man la déedéet da ngaa jum man du ma diggee waaw mi ngi noonu kon daam bu la neexoon ni tey bëgg na maa tegal mbëri oto waaye nag du doon loo xam ne si lay diggee la waaw ok mais daam ale leeral li wax ji xaw nga koo raay de leeral loolu dama ni comme maam toog ci plateau wax sa lu la neex pare wan ko non pour yow xam nga mais am na ñuy déglu ñoo xam ne xamuñu li nga wax maanaam dama ne laa wax ma neex mën naa ne mbëri mën naa leen a tegal oto pare yam foofu noonu pare dem continuer samay activité après bu ëllëgee boo diggee waatee daal dootuñu ko bàyyi xel dañ naan ay waxam la dootuñu ko bàyyi xel foofu laay waxe quoi donc boo doon looy def da ngay ñëw ni mi ngi nii waaw comme na ma daan def rek xàcc rek dóor voilà mi ngi noonu ba léegi daam gis nga ni mbaa boog sax yaa ngi dégg donte nekkuloo fii ñi nga xamante si ñi ngi tëgg ay lu mel ne ay lamb ak yooyu donte ci nga doon yëngatu gis nga ni lamb yombatul ndax li ci gën a jafeeti mooy ñàkkuñu ay promoteur dëgg la mais li ñu manqué dëgg la mooy ay parrain lamb war na mën a am daam tey boo amoon conseil booy joxe si côté parrainage la ciy wax gis nga ale moom dara jël ko kenn du la ci wax dara comprendre nga sa néeg bi am nga loo fa teg loo xam ne yaa ko moom boo demoon sa kër tey di ko jël amul kenn kuy taxaw naan aale lan moo tax nga jël nangam sa buntu kër bi kay gaara naa fi loo xam ne bu may génnee di ko jël kenn du ne lan moo tax nga koy te du seen kër comprendre nga ndax dama mos a dégg benn kilifa daan ne kaña moom jukkoom moo ko sonal ndax fu mu génne rek kenn non kenn du ne kaña gaa nga ne kenn du laaj lu mu def dañuy ñëw rek commencé dóor est-ce que comprendre nga moo tax gis nga affaire parrainage aale am na ñu ko moom ci dëkk bi maanaam même buñ ci dul gañee dara ñu xam ne ñoom moom loolu ñoom la ko yàlla suñu borom jagleel gisoo bi ma fii toll na instant boobu bi may tëgg làmb damay xool nit ku nekk sama biir xol rek mu tudde la drapeau mu leer na la kii nii li muy def nii séentuwu ci dara parce que ñi ko war a jël ñoo ko jëlul léegi da ngay xool keneen ki nga xam ne mi ngi ci sa biir xol am na ñoo fi tuddoon drapeau fii si koñ bi waaw drapeau Baye Mandiaye invité donoor Seck mi sama xarit di ko ñaanal yàlla xaare ko àjjana comprendre nga mais yooyu noonu day nekk ay mbir yoo xam day nekk ci biir xolu nit ñi am na ay nit ñoo xam si ne acte boobu noonu mi ngi ci seen biir xol noonu la demee quoi ndax li nga moom jël ko dara néew ci na politiciens yi génn jël drapeau yi jël parrainage yi jàppale li nga xam ne mbëri du promoteur la ñuy jàppale ñu bari nañu yaakaar ne ku jël parrainage
promoteur bi nga jàppale non non mbër yi nga jàppale parce que promoteur yi am nañ leneen lu ñu war a defi ji. waaw. kon donc ku ci mel ni responsable politique yi nekk à Louga. waaw ñooñu ñoo war a jël loolu. nañ koy jël. waaw parce que lamb aussi mais dafa métti. dëgg la torop. ale bu ma la waxee benn mbir am na lamb ju ma fi tëggoon teg fi juróomi xar ak i jasineer ak i boisson ak diw ak ñoom seen. lamb ja fees na ba jaaxal ma. damaa jaay billet ba jeexal billet ñëwaat ci kër gi jël fi ay talons yoo xam ne yu yàgg la dem di ko kase di jaay. yaa ngi muy dégg xam nga ni ku jaay billet ba jeexal billet pour yow génn nga ci. mais lamb ci boppam frais yi moo bari. boo paree kenn ku ci nekk war na am lu mu mën a mos. moo tax il faut que parrains yi di ci jàpp donte ñuy tëgg lamb yi bari na ñoo xam si ne amuñu ci dërëm séentuwuñ ci tamit dërëm waaye bëgg-bëgg lay doon. dëgg la waaw bëgg-bëgg lay doon. di bëgg nag ci biir loolu noonu Cheikh Mbacke Diop sénateur yàgg na jàpp samay mbir bu baax a baax a baax. mu koy ziar lu baree di ko wax li ci kanam rawali bët. mooy le sénateur Cheikh Mbacke Diop sénateur daf ci daan jàpp bu baax a baax a baax danaan dëgër këcc. mu ñëw di ko laaj xalaat rek mu ni indi maa koy jël. te man du ma fàtte. waaw lépp lay fàtte ba mu des lu baax. lu bon moom buñ ko siixee fii boo demee mën naa ko fàtte mais bu dee lu baax la du ma ko mos a fàtte. damay gis parfois. lu ci ëpp daam boo dee waxtaan ak moom nii sax nii si mbedd nii wala nga daje ak moom kan. li wax moom mooy sama nitu démb. baat boobu. li ma koy repérer si say kàddu. dafa bëri. dëgg la dama xamul tàmmale si yow dama xamul yëg-yëg la si yow. dama xamul loo jublu si sama nitu démb tam bari lu muy feeñ si biir kàddu lan moo tax. tey man ak yow bu ñu toogoon boo yëkkatee sa loxo bi jëmale ko sama giñam gi mën nga koo rate mën nga ko teg fii wala nga teg ko fii wala nga teg ko fii wala nga teg ko fii waaye même boo nekkoon ci ay nelaw bu dee sa giñam gi la da nga ko ciy teg. xam nga ko tàmm nga ko maanaam loolu mooy tekki dëgg. boo gisee fu ma toog faaw may gërëm naan maa ngi gërëm waa der gi maa ngi gërëm ñeeñoo yi comprendre nga maa ngi gërëm waa Rakk Topp Mag waa Sorano waa Déggoo c'est parce que démb la woon lan defoon na xeeboon nañ ko waaye réy na ci man trop moo tax fu ma toog démb googu noonu day répété wu waat ci man. ok kon moo tax ngay bàyyi xel si démb. dëgg la moo tax bu lu woon dëgg da nga koy fàtte. tey jii boo toogee fi expliqué ma histoire boo xam si ne yow maanaam du lu réel quoi. buñ toogaatee bu ma la ko laajaatee da nga ciy juum. mais tey même ni ma naan defee discours sax ba tey changé wul. ndax démb. am na nag loo xam ne si nit ñaa ngi koy naane kat. loolu am solo. nit ñaa ngi koy ma ci ñëw damay présenté daam du yomb la ñu am seen site internet Bass Thiam bu Louga. doxantu takkusaanu tabaski. daam dégg naa. dégg naa day du ma ci sori. ndax sama benn waay ne woon na ma dégg naa mooy taawu loola. mooy taawu loola. taawu ñaar la. xoolal vélo bi. maa ngi koy gis bu baax. am na lu ko taawu. waaw. xoolal Bass mee toog. waaw dëgg la. mooy sab taawu. waaw ban nga ciy wax. maanaam ci côté Bass sax laay gën a jël xam nga mooy taaw maanaam mbir mi lii moom la njëkk a am xam nga taaw nga ni nii taaw ko ak taaw bi nga xam ne si ne moom mooy li njëkk a génn dañ naan la dégg naa mooy taaw loolu maanaam ki bëgg a wax te ñemewul ci li muy wax wala xamul li muy wax moo naan dégg naa ragaluma li may wax. dama bëgg nga ne ci duut baaraam ñu continuer Alla Thiam xam ki nga jàngal Alla ñu dem site internet Bass Thiam bu Louga. dégg naa yaay PDG am na wala amul dama dégg de du samay wax. gis nga Alla am na ci yoo xam ne si ne ay détails mën na jur sax ay détails ndax dama dégg rek. su ma jekkoon li ñuy ñaan yàlla su ma jekkoon man Bass Thiam bu ne télévision laa bëgg a tijji sax maa koy financé. am na ñu bari ba dem nañ ba jàpp ne daam Bass la sant ndax fu ñu ne daam du yomb ne Bass Thiam muy sama nitu démb nag. jàppale ma nag ci lu bare fu ma sonne bu ma gëstoo gis ko. ma koy ziar di ko ñaanal fii mu toll. balaa ñaari at ci kanam ñu dégg ko fu gën a kawe. di ko dégg fa ñuy dégg télévision yu mag yi parce que daf koo liggéey quoi. lii bi mu koy commencé waxtaan nañ ci ba tàyyi xel comme la dem rek am problème mu image yi ko génnee mu jël téléphone filmé ko génnee ko loolu ko ci dugal. kooku am ambition la Bass Thiam dañoo yàgg ci lu bare ma xam ko nag bu baax mu xam ma bu baax a baax te noonu mu am man ak Bass Thiam xëy na temps bi moo ko dul maye waaye noonu la amee ñeneen nit ñoo xam ne si ne sama digg ak ñoom noonu la demee kon ku ci mel ne ay jàng fay ak ñeneen jàng bi may tudde doom yëguma ko
yëguma ko dafa ma wax ne ma ah soxna si am na doom kër maa ngi la ko yëgal defuma dara daanaka man nan la joxuma ko dara ma xëy suba am ku ma woon ne ah doom ji ko dégg naa yow lañ ko tuddee ma ne ko loolu nu mën a nekk nan ngay tuddee nit doom te doo ko wax wala nan ngay tuddee doom nit doom te maanaam participer wul mu nekk loo xam ne dangay xam ne lii lu naturel la ak yeneen yoo xam ne mooy loolu ale kon ñi nga xam ne ñoo koy wax xam naa ne café lu ma leen di wax naa leen wax ne daam na Bas Thiam ak digganteem ak Bas Thiam weesu na foofu ay ay télévision tam nekk si poosam mu jox ko loolu ça veut tout dire waaw kay kenn ku nekk nag yaa xam ni nga koy interpréter mooy loolu mooy waaw kay ndax Bas ba muy sonn ci wàllu wii nii daanaka fekkuma fi chaque instant rek day filmer envoyé ma ne ma maa ngi ci lii maa ngi man dama commencement bi sax dese woon naa ko gëm mais après da ngay def ba ci biir xam ni kii mi ngi ci yoon macha allah yàlla na ko yàlla lafal cer mu yegg new yoon daam sa dernier mot da ngay daw man waaw kon na ko da may wax ci biir waxtaan wi loo doon xaare question te laaj nga ubbi page yoonu ndaw damay wax ci yoonu ndaw bala ma wax sax ci yoonu ndaw damay wax ci tabaski bi maanaam di ci ñaaxaat nit ñi da ngaa doyulul si man quoi mën nañ ko jàppe loolu mën nañ ko jàppe ne Alé Thiam xamatul lu mu war a laaj daam ma ngay daw ndeysaan maanaam da ngaa gëj Sénégal gëj naa fi lool waaw aywa yeggaleen waaw gis nga man comme li may wax si maanaam démb googu rek mooy dikkaat maanaam boo seetloo 2009 2010 2011 2012 ba 2023 bii ñu nekk chaque année rek tabaski amul problème ba chaque année rek tabaski fu mu toll rek dinaa photo wu dugal ko ne bii mooy sama photo ren ci diggante bi nga xam yaa ngi Alex maa ngi bàyyi xel non 2009 li ma lay wax ni 2009 la 2009 waaw 2009 ba 2023 bii ñu nekk ñuy ñaan yàlla dem ba ay 2100 maanaam photo bu maanaam tabaski bu mos a jot rek 2100 waaw même bu ñu yor yat nan yor yat quoi toog ci wetu der yi nii mooy loolu am na photo boo xam si ne jël nañ ko ne lii kat mooy suñu tabaski ren comme ni ñu koy defee ci 4 avril di ñaan yàlla dolli sutura di wax tamit ñiy bàyyi xel di bañ a dugg yaa ngi xalaat sama xel a ngi ci sóoraale ma sama bopp rek laa wax ne man waxuma keneen 2100 waaw comme la mbër ma ne woon yàlla nañu dem boo koy bëre 100e édition kii daan ne ko xanaa yan ngeen yor di bëre gis nga Alé gis nga maanaam di wax ni événement bu ñëw nan xam ni comme bu daaw ba na meloon rek noonu lay mel nan xam ni bu ñëw rek comme bu daaw ba na meloon noonu lay mel kon maanaam jërul yanu loo attanul jërul dugg ci donte nag xale yi nag moom kenn mënu leen a tee ñaw kenn mënu leen a tee xotti yëfi xale ñi def li nga xam ne mooy mënul ñàkk waaye bul forcer Alé am na lii naa am lii kii def na lii naa def lii ba def loo mënul après yeneen problème fekkaat la ci yooyu jaru ko dañ xam ni maanaam problème boo am rek ca ginnaaw amoon nga problème te faju na nga xam ni boo kii rek dana faju insha allah rabbi beneen bi ci topp nag Alé may ñaaxaat ndaw yi waaw mu leen di dolliwaat ci li ma mag ñi daan wax may sàcc di leen ci wax dama sama baay daan wax Alaaji Pape Thiam mi daan ma ko wax ak ñeneen ak ñeneen daan ma ko wax ma ciy gis ndam muy lan muy gone yi nañu moytandiku àq muy ñi ci biir Sénégal ak ñi ci bitim réew moytandiku àq tey boo leen décortiquer àq ci ndaw bi lay déglu te xamul lan mooy àq mooy yëfi jàmbur rek àdduna moom dama la koy wax chaque instant képp ko xam li nga moom xam nga loo moomul xanaa jëlalee am rek ñi moytandiku li nu moomul ndax li nga moomul maanaam mi ngi mel ne ruuma buy daw yow xamante bu ma nee ruuma di nga ko xam ruuma bu nu graissé bam niin muy daw li àq ci moom mooy nga tibb suuf xëpp ca gis nga damay naqaree te day gaaw a toj des fois nga gis ndaw bu am départ bu baax nga jékki-jékki gis ko mu nërmeelu yàlla nañ ci yàlla musal nañ moytandiku àq yëfi jàmbur dañ gëm suñu bopp te xam ni lépp mën a nekk di wax ndaw yi nañ gëm seen bopp di wax ñi nga xam see tamit ñi ngi ci biir Sénégal bëgg a tukki dama leen ñaanal yàlla ñi tukki ci jàmm te lépp la ñuy séentu ñu fekk fa lu ko raw waaye bu mu la yàqal sa dara ñëwal non nan dem Alé ba may daam ba nëga ni musuñu ma jox avance bu ma delloo wala musuma ko fàttali ko Bas mi xam na li may wax des fois dañ koy wax dara mu ni ma ne ko amul delloo ginnaaw avance rek te lépp ndam lañ ci gis moo tax ñëwal ndaw yi nga xam ne ñu ngi Sénégal te bëgg a tukki
ma leen di ñaanal yàlla leen yàlla jàppandi la lool ñu tukki ci jàmm te lépp luñ fay séentu rek yàlla jox leen lu gën a kawe seen njort waaye bu mu tax ñu bàyyi seen benn activité man ba bi ma waree xëy suba tukki guddi googu gont naa liggéey ba 3 heures du matin xëy suba fajar. jour bi nga waree tukki. waaw samedi bi ma waree tukki. décollé yi. fii si Sénégal. dem bitim réew. journée boobu liggéey nga ba 3 heures. ba 3 heures du matin pour yenn liggéey sew sewaan yi nga xam si ne mënoo ko bàyyi kenn lijjanti liggéey ji naa ko ba 3 heures du matin ma dem tëri yow fajar sangu ànd ak élage ma leen di ziaraale sama mag yu baax. yi ci yàgg a jàpp. xam nga tamit ñoom it duñ bëgg comme man dañoo bokk jikko quoi duñ bëgg kuy toog naan leen defal nga ma lii defal nga ma laa defal nga ma nangam ak nangam. comprendre nga ba jour boobu noonu liggéey ji naa fii nag am na ay ndaw yoo xam ne dañ fee bari man ak yow buñ bokkee ndey ak bàyyi boo tukkee rek damay bëgg a bàyyeeku ak vélo yi ma daan nekk naa ko bàyyi dem toog xaar àll lijjanti ma leen tukki. xam nga li ci bon li bon ci loolu noonu mooy lan mooy après da ngay bàyyeeku da ngay yaafus boo tukkee boo deful ndànk mën nga ca bañ a am loola gënal. foofu laa bëggoon la jeunesse actuelle. la jeunesse de l'espoir. du Sénégal. xel ak xalaat. ñoom ñëpp. jàpp na ne ku ci génnul Sénégal dem bitim réew. sa dara sottiwul. ñu ci bëri comme ni nga ko waxee si biir kàddu. am na ñoo xamante ni. bu ñu yéegee ni ñoom ñu ngi seen projet de voyage. maanaam ñu ngi si. sa paasa ngi ne. sa paasa ngi ne rek ngay wax waaw. wala sa mag nee na la. dinaa la liggéey. wëral jalaasa bu baax. wëral jalaasa bu baax. liggéey duutuñu ko def. waaw erreur la. duutuñu li wolof di wax duutuñu fas te xànc ak morom ja. dëgg la xam nga ndaw. ngay jeune. mbapat dafa baax ale mbapat dafa baax. demal dikk ñëwal ale ñëwal. daam. ñooñu. baax na nga wax ak ñoom. xale nga yaa ngi dem bitim réew. def nga 6 ans. gis nga bitim réew doxinam. gis nan bàyyi nga fi li nga fi bàyyi woon. bi nga ñëwee gis nga li nga fa fekk. say morom ñi ngi fi. ñi ngi bëgg a dem te sotteegul. daam. ana lan ngay wax kooku si conseil. ba tax na ne gis nga ñoo xam ne ñi ngi dugg si gaal yi ne dañoo bëgg a dem te jaru ko. gaal yi pour man jaru ko xam nga lu tax. non da koo jarul. xam nga lan moo tax. parce que gaal gi bakkan lay laaj. waxuma la loolu sax sori na gis nga maanaam bu la mbir taxee. dugg gaal comme tey nga ni aale man mii kët sonn naa samay moroom a ngi tekki yërëm nga sa yaay wala yërëm nga say rak comprendre nga ba mu jar la dugg gaal mën nga caa des coono ba taxoon ngay dem di dugg ji gaal boo deful ndànk day yokk parce que lu mu bon daan nga wàcce mbaar ma daan indi 1000 francs daan leen ko jox léegi boo fa nekkatul léegi nu muy demee yooyu day jar sóoraale man pour man jaru ko xam nga nag nga nekk moodu di wax ci wàllu woowu pour ñu bari dégg la day xaw a jafe waaye daal comme li ma bari dégg la day xaw a jafe ndax chaque instant ñaan gars yi de koo jox ma la Europe neexul ba pare ku ñëw delluwaat waaw man moo tax seetloo su may wax rek samay wax da ngay gis ni ma koy canaliser teg ko ci yoon. waaw. ok nga ne sànq yaa doon wax ne mbappat. dafa baax ci gone. dafa baax ci gone. waaw xam nga lan mooy mbappat mooy nga nekk ndaw. mais parenthèse. li nit ñi naan ka dëgg la de daam yaay PDG Bass Thiam bu Louga. dañ ko yaakaar ndax émission bi demoon na ba toll foo xamante ne. jeexoon na bëgg a jeex. waaw. waaye gis naa ne. da nga ko relaté waat. loolu ci Bass la rek du ci man. non si yow la. wallahi du ci man xam nga. ale parce que dund li may waxtaanee yow di fekk. ale dëgg. bu fi toogoon tey xam naa ne doo wax. ale dëgg la xoolal gis nga Bass li ma la ci wax sànq. Bass Thiam bu ma yoroon loo xam ne si ne mën na cee tijji télévision. da koy tijji suba dinaa jël si moom nag témoignage. si yow. amul problème ragaluma loolu. waaye dinaa jël si moom. ragaluma loolu. aywa mbapat mi. xam nga li tax man la ndaw dafa war a mbapat bala ngaa xam ni mbapat a baax rek nga dem arène. waaw pour man Sénégal ci ndaw bi bëgg a tukki Sénégal mooy mbapat mi war a rayante war a jaayante maanaam koñ bi moom damay am mbégte ci ñoom ndax boo xoolee koñ ba koñ amul benn ndaw boo fi gis muy xëy bañ a liggéey te ñàkk a mbapat mooy xëy bañ a liggéey yombul gis nga aale dafa am loo xam ne mbégte la ci man benn jour dafa am lu may collé fii ci kër gi li may wax nii dëgg gu wér péng la barki Alxuraanu Karim benn jour dafa am lu may collé fii ci biir kër gi ak kol kérési
war ci def mégo cigarette. da nga am loo doon collé. war ci def mégo cigarette xam nga mégo cigarette. pour mu dëgër. pour mu dëgër. billahi ci angle bële laa ko mujj amee ci buntu bitig ba. barki alxuraanu karim dëgg wér. wër naa fépp gisuma ko. mu nekk loo xam ne mbégte la may encouragé ndaw yi ni leen wax ni foofu ngeen ko teg foofu la. waaw kéema publicité sunu mbedd mi waaye ban xam ne mégo cigarette yomb fi wallahi moo publicité boppam mbedd mi. wallahi ndeysaan wallahi may ñaaxaat ndaw yi ñi gën a góorgóor. sama buntu kër maag daama jàkkaarloo. sunu buntu kër. daam lu mu doon collé. soxla mégo cigarette pour def ko ci. wallahi angal ba angal. aw ma ko. lu toll ak 300 mètres. aw ma ko mënu faa far mégo cigarette. ca buntu bitig ba laa ko fare ji te sax sa buntu bitig boobu ma ko fare ji ab jax ma dafa ñëwoon jënd ko fa tux ko fa sànni ko fa nga xam naa ne du gone koñ bi. voilà léegi nag xoolal foofu la ñuy jaarale rek wax la Dame. laata ñuy wax sa tàggatoo wala boog sax sa dernier mot. dag may rek ma daw defi reportage. aussi xool Bass Thiam bu Louga. woolu ko mu ñëw toog fii ma def si moom témoignage si waaw suñu mbokk téléspectateurs yi baaxul dañuy suivre seen site internet Bass Thiam bu Louga may leen mu tuuti rek 5 secondes ma génne Bass Thiam bu Louga teg ko fii waxtaan ak moom tuuti si Dame du yomb ba xam Dame day yomb wala du yomb. man 2007 laa jóge daara 2007 laa jóge daara 2007 waaw nga jóge si daara ji. laa jóge si daara ji ñëw si koñ bi xam nga sama kër maam moo ngi fii ñun ñoo ngi dëkkoon fii si koñ bi lu ñëw yàlla boole ñu Dame Mass Thiam Bula 2 Jembe Yikini Junior ñun ñoo ñuy ànd Mara Mbaw yaakaar naa fàttewuma kenn ñun ñuy ànd waaye yàlla mooy xool ay nit ñi gën a déggoo Dame ñëpp la déggoo waaye man moom mu jox ma confiance trop ñuy ànd du jugoo ko daan du nekk si vélo yi di organiser ay mbapat bu jugee si yooyu Dame xam nga ku xam Dame xam na Dame électricien la Dame di takk si lamp yi takk lamp buy takki lamp instant yi ma ànd ak moom demoon naa ba man takk lamp jóge fa mu créé innové écran géant yi nga xam ne yéen a koy gis si koñ yi si xew yi bu amee wala gàmm yeeg yooyu Dame indi ko fi di ànd ak man yenn saa yi bu amee ñaari programme man maay dem benn ba moom mu dem benn ba yenn saa yi bu ko amee Kébémer wala yeneen dëkk moom day ne Kébémer bàyyi ma Louga wala yenn saa yi mu yawal ma Kébémer wala Ngumba moom resté Louga kon man ak moom yàgg nan kon mën naa ne sax communication moom liggéey bi muy liggéey moom génn si am solo ndax moom a tax si wetam ñuy ànd liggéey boobu noonu sama diggante ak moom nag yaakaar naa ñëpp xam nañ ko ñëpp umbuluwul kenn ku ne Bass na Dame boo demee si làmb ji Érif Mbaye sax même bu fi Dame ne ko bu ñu gisee Bass la seen xel day nekk si Dame xujj sumaare si milieu bépp Bass ak Dame moom dafa mel ne ay seex ñu yënge fi lu ne nag wax dëgg yàlla lu ne def nañ ko Louga nag man ak Dame du yóbbu man ak Dame waaw ndax booy xool événement yi si gën a mag Dame dafa daan zéelu am solo te dama daan ne si wetam di ko jàppale muy ziar kër Thierno Bachir muy événement yi gën a mag si Louga ba si waali bi mu fi ñëw 2017 yooyu yëpp ñu ànd liggéey ci liggéey bu rëy kon loolu moo indi relation Dame ak Bass muy nit ku baax ku gore ku fonk nit ci démbam man naa na teg ma foo xam ne tegu fa kenn ku neex nga wax loolu bu ko neexee daa bëri ay xarit nag boo neex xaritam bi wax loolu waaye man moom sama bopp laa xam teg na ma foo xam ne tegu ko fenn tegu fa kenn si wàllu xel wàllu jàppale si wàllu lépp rek lépp sama digganteeg moom moo tax bu nit ñi naan moom mooy PDG Bass Thiam bu Louga c'est normal tax ñu koy wax maanaam xel mi fa la jógee ci moom ndax moom laa daan ànd si yenn milieu yi écran géant ku ko wax di nga wax filmer suñ takkee écran yi ba pare jël caméra branché câble toog di cadre di filmer si moom la jógee. waaw kon loolu 2017 la woon avant lii di xew te may jàppale nag si matériel bu baax a baax loolu lu ma ko def moom bëgg ku ko wax mais loolu c'est normal Dame bu jàppale Bass si matériel loolu ku ko ñaalu rek xamoo moom nag dafa nekk nit koo xam ne bëgg bu defee lu baax bëgg nga koy wax moom noonu la ko yàlla bindee waaye nag nit moom bu defee lu baax nag faaw nga sàcc wax yenn yi ndax am na ñoo xam am na keneen ku ne ma waa Bass yow Dame ban lii ma ne ko xamal li nga xam rek man xam naa li ma xam
maanaam bas daal foofu fépp foo gis mu avancé ko rek jàppal ne daam mu ngi si wetam seetaanu ko benn yoon seetaanu ko benn yoon moo tax bu nit ñi ne daam mooy PDG Bass Thiam bu Louga waaw man nawee naa ko sax léegi mooy sama président d'honneur waaw jox naa ko tey bis na ko tey ñi ko doon waxtaan ci mbedd yi kon tey man dama dama ko confirmé daam du yomb ndax Bass mooy daam du groupe Bass Thiam bu Louga ndax Bass mooy daam mooy Bass ko doon wax sax mais dañ laa dimbali si yoon wi très bien dama see kontaan sax wax boobu waaw xalaat boobu xuma ko diggante ak moom ku ne xam ne ni cere ak soow la xalaat naan wala boog sax nga yëngal tóor xalaat boobu xuma koo xalaat mais xalaat bu rafet la xalaat bu rafet la xalaat kontaan naa si trop jërë ngeen jëf suñu mbokki téléspectateurs yi ñu baaxoo dañuy suivre seen site internet Bass Thiam bu Louga gis nga Bass Thiam laa dem seeti woon waaw dama ko xañoon émission bi nag parce que xam naa ne bu taxawee digganteem ak daam du yomb noonu lay demee daam du wax loolu tax ma dencoon parce que roq boobu noonu daam d'après bi ñu defee témoignage si Bass Thiam lan ngay bu dolli si li nga xëy si moom la Bass Thiam wax waaw yow tamit nga defaale ko rek sa tàggatoo sa dëgg moom Bass moom xam nga man ak moom dañoo xamante ba mën naan la kenn ku ci nekk mën na waatal moroomam fu mu nekkul loolu laa ciy wax ndax sama waay la yàlla boole nañu xëy na kenn mënul détail lépp waaye di santaan ñëpp di gërëmaan ñëpp di ko commencé ci samay mbokk suñu waa kër sama soxna xale yi ñëpp maa ngi bëgge ñëpp daal dëkkandoo yi ñëpp maa ngi bëgge ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di ñaanal yàlla defal ñëpp sutura amiin loolu daal laay tëjee di ñaanal tamit sama mbokki moodu yi ak faatu yi jërëjëf Thiam waa dëgg la lan ko du antaak daara kuréjo kooja monsieur kooja masambura may ne danaan bañ bëmëx alma 50 000 ale dama laa xam ay dóoral maanaam di ñaanal ñëpp jàmm kenn ku nekk ci la ngay yëngu doo dem Faaruma jaar na fi min tabas joor saara ko te ma mbara sure kenn ku nekk waaw kay kenn ku ci nekk sama mbokki moodu yi kenn ku ci nekk ci la ngay yëngu comme na ma ko daan waxee rek yàlla defal la ci jàmm yu baree bari defal la ci sutura defal la ci ay xéewal ku amagul kayit yàlla jàppaleen ci ay kayit yu bette ba nga mën a delluwaat ci njaboot ga di leen wax nag ay kayit du fekk si kenn ku nekk yaay sol saw daal dem fekki ko waaw kayit du fekki kenn yaay dem sol saw daal dem fekki ko bi yëpp 5000 francs sax mën na naaw bu ñëw say tànk nga for ko waaye ay kayit du fekki kenn gars yi nañ góorgóorlu kenn ku ci nekk loo am nga exploité ko pour am ay kayit ndax tukki boo gis ñibbi baañ a dàq waaw yàlla na yàlla defal ñëpp sutura yàlla na yàlla taxawu ñëpp yàlla na yàlla jàppale ñëpp mooy gërëm comme ñi ma daan gërëm rek waa Sorano rak topp mag waa déggoo ñeeño yi maa ngi leen di bégge lu bare maa ngi leen di bégge lu bari di bégge tamitam waa der gi ak ñëpp daal maa ngi bégge waa Kër Sëñ Louga yëpp waa Louga yëpp waa Sénégal yëpp maa ngi bégge ñëpp Alé Thiam ak sa équipe bële waaw ak sama xale yi waaw génération daam du yomb bu liggéey jaamu yàlla wala heure bi fi mu toll waaw ale waaw gis nga ñu ngi noonu toog waaw dëgg la ñu toog di heure bi daan baax gone yi bun masaana lekk ba suur dem tëri naan dem nelawi waaw daan nelawi waaw dëgg la ñu ngi nii toog ne xojooral li ñu xool waaw dëgg la de sama sawaay moom sama gaayan la voilà mi ngi noonu mbokk yi nii rek lañ ko baax woon di ko defe tey si bis bi nga xam ne bis bu sell gën ko xam si tabaski ñu doon def nag doxenu nemmeeku def tàkkusaanu tabaski ginnaaw bi ñu jógee fee nga xam ne moom la ñuy wax place civique ñëw fii nga xamante ne moom mooy kër Dame du Yomb Dame du Yomb nag kenn du leen ko présenté dégg ngeen li nga xam si noonu lañ doon waxtaane si biir waxtaan bi xam naa ne naam dese nañ yeneen kër yoo xam si war nañ ko def waaye tam fii lañuy fab suñu baaraam teg fii di leen jox dig daje ba si kanam ak jàmm seen site internet Bass Thiam bu Louga jërë ngeen jëf.